xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Farimar di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kii di Bassir Fofana génnee woon daal di xamal sénégalais yi que ne waa banque mondiale ak waa FMI luñ téye seen loxo bañ a lebal réewu Sénégal depuis ba régime bu bees bi daal di toogee ci boppu réew mi moo ngi jur ay lënc ci autorités yu bees yi te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne autorités yu bees njëkk nañoo daal di amal akub emprunté obligataire ci biir marché de l'UEMOA maanaam akub lebub xaalis ci biir marché de l'UEMOA te li ni mel réussite la doonoon ñu amalaat ko mu nekkaat ab réussite waaye nag ginnaaw bañ ko amalaatee ci mois de décembre bi ñu daal di nekk akub échec la daal di doon te ne li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne emprunté obligataire bu ñu mujjee daal di amal le 22 décembre lañ ko waroon a daal di jeexal waaye ne dañ koo daal di dàq ba le 26 décembre ginnaaw nag ba kookee di Bassir Fofana yëkkatee kàddu yooyee kii di Farimar daal dina ko ciy weddi kii di Farimar ne ginnaaw bañ agsee démb te mu tombé loon nag le 26 décembre ne autorités yu bees yi daal dina ñuy génn daal di xamal Sénégalais yi que ne opération jëmale ko ci emprunté obligataire maanaam leb bi nga xam ne moom la réewu Sénégal di daan leb xaalis ci biir marché de l'UEMOA réussite totale lañ ci amalaat ndax ne autorités yu bees yi ne seen sàkkuteef jëmale ko seen emprunté obligataire bi maanaam leb bi ñu daan leb dafa tolloon ci 400 milliards de francs CFA waaye ñoom ne ginnaaw bañ paree am nañ lu tolloog 407 milliards de francs CFA maanaam daal dinañ ciy teg lu tolloog 7 milliards de francs CFA nee nag autorités yu bees yi ne lu sabab ñu jëlee woon date bi nga xam ne moom la ñu waroon a clôturer le 22 décembre daal di ko yóbbu le 26 décembre moom mooy que ne daa amoon ñaari opérateurs yu yéexoon a ñëw ndax ne ci mois de décembre bi ñu bëri duñ nangoo daal di génnee seen xaalis ndax day tombeek fin d'année bi te ne ci fin d'année bi homme d'affaires yu bëri si la ñuy daal di clôturer seeni finance daal di xaaraat ba mois de janvier ñuy tàmbalewaat seeni financement nee nag li ni mel moom moo sababoon bés bu ñu waroon a daal di clôturer seen emprunté obligataire boobee nekkoon le 22 ñu jëloon ko daal di koy dàq ba le 26. kii di Farimar daal di woyal ne lu leer ba am moom mooy que ne autorités yu bees yi dañoo daal di kontaan jëmale ko ci ni nga xam ne moom la partenaire wu africain yi wóoloo bu baax réewu Sénégal ndax ne seen emprunté obligataire bi ci weer bi ñu ko daal di def weer boobu xam ne la ñu bëri bu ñu ko defoon ñu daal di nekk yeneen réew amaana lu ñu daan sàkku te mu daal di toll ci 400 milliards duñ ko daal di am sous raison bi waaye nag ne lu mu nekk réewu Sénégal nekk réew boo xam ne dafa am stabilité politique daal di nekk ak ko réew moo xam ne du daal di war ay partenaire am ne li ni mel moom moo sabab autorités yi daal di kontaan seeni partenaires yi nga xam ne dañoo ñëw sans sax ñu xalaat daal di financer réewu Sénégal jëmale ko ci 400 milliards yooyee nga xam ne moom la doon sàkku ci biir marché de l'UEMOA. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.